auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. mbokku jullit yi mbokku internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di ñëwaat ak yéen ci seen beneen émission ci chaîne bi nga xam ne moom la ñuy wax coranique les grands secrets nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi ñëw ak yéen di séddoo ak yéen itam ci yenn ci xam-xami alquran yi nga xam ne dana yombal dundu doomu aadama ci zahir ak baatin. tey nag dañoo ñëwoon ak yéen ci li nga xam ne maanaam moom mooy secret bu am solo muy wàllu nopp, ndaxte léegoo léeg nit danañu oo naan ñu moo xam góor wala jigéen ñoo xam ne dañoo yóbbu seen borom kër wala yóbbu seen soxna bitim réew, waaye buñ demee ba yegg foofu rek ami àddina wala itam rëy bët dana tax ba wor dikkal leen. incha allahu yow mi nga xam ne yaa bëgg sa borom kër yem ci yow dellu ci say loxo, yow mi nga xam ne yaa bëgg sa soxna yem ci yow dellu ci sa ay loxo, incha allahu rabbi boo jëfandikoo secret bi yàlla dana yombal loolu incha allahu rabbi bu neexee yàlla. sa diggante sa borom kër ak jigéen dana mel ni ku nekk ci biir néeg ñu takkal ko rido boo xam ne du bu transparent, lépp luy xew ci biir néeg bi lu muy gis la, waaye leneen lu xew ci biir di ko gis du ci xam dara. yow mi nga xam ne itam yaa nekk góor itam noonu, ndaxte doomu aadama matut te léegoo léeg alali àddina wala xarit mën naa yóbbu doomu aadama ba mu sensé complètement. loolu nag ñi muy gën a dal mooy ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew wala itam njax ñoo xam ne ñi ngi fii nekk fii nii. bala ñoo ñëw ak yéen ci secret bi rek dañ leen di wax ne képp koo xam ne incha allahu bëgg nga yokkute ci sa wàllu bopp, maanaam ngay lijjanti ay kayit mu tëw sotti wala nga am ay jafe-jafe ak yoon, maanaam wàllu kaso, incha allahu ñi ngi ci yor ay mbir yoo xam ne bu neexee yàlla buñ ci jëfandikoo yee incha allahu yàlla dana la dimbale bu soobee yàlla. yow mi nga xam ne itam dangay def faral di def lépp loo am mu dem, sa yaakaar di tas, koo jëflante ba mu ne noonu la rek mu dem wala ginnaaw, maanaam wor la, incha allahu ñu ngi yor ay càngat yoo xam ne incha allahu buñ ci jëflante ak yow yàlla dana la defal saafara ci zaahir ak ci baatin. yow mi nga xam ne itam yaa bëgg borom kër toog lu yàgg amoo borom kër, moo xam muy faru rab wala muy loo xam ne luñ la def la, incha allahu ñu ngi yor ay mbir yoo xam ne buñ la ko defalee incha allahu yàlla dana def jàmm nga am borom kër ci at mi nga xam ne moom nga jëfandikoo suñuy mbir. yow mi nga xam ne itam da ngay faral di dem foo nekk rek jugee fa, maanaam foo sëy rek jugee fa, am nañ ay mbir yoo xam ne incha allahu bu la sëy yittelee buñ ci jëflante ak yow yàlla dana la taaj fi nga xam ne foofu nga nekk incha allahu. yow mi nga xam ne itam bëgg ngaa nekk ak sa borom kër wala nga nekk ak sa soxna ci jàmm, maanaam am ay yàq yoo xam ne gis nga ko ci seen diggante te mu nekk loo xam ne lu bees la, ndaxte diggante dana am ñoo xam ne dana leen neex, dana am ñoo xam ne dana leen naqadi. ci loolu nag mën naa nekk ci yow mi nga xam ne yaa fa sëy si ay sa mbokku borom kër, wala mu nekk yow mi nga xam ne danga faa sëy si mu nekk ci say mbokk itam, ndaxte diggante nekkul ne fa nga fekk rek lay diggante bu naqadi, waaye ña nga bàyyi itam léegoo léeg diggante ba dana leen métti, ndaxte buñ ci gisee sa njariñ, buñ ci gisee sa yokkute rek ñeewantal mën naa am, te ñeewantal fu mu am rek yàq dana fa am. yow mi nga xam ne nag incha allah bëgg nga ñu jëflante ci, mën ngaa jokkoo ak ñun rek ci suñu numéro 77 286 38 79 00 221 77 286 38 79. numéro boobu mooy whatsapp, mooy numéro suñu numéro téléphone. incha allahu képp kuñ ci jëflante ci wàllu alquran yàlla dana faj sa aajo bi jaay rasulillah. comme niñ leen ko waxee nag, secret bi nga xam ne moom lañ leen indiloon tey, secret la boo xam ne secret bu am solo la, secret la bu doy waar, ndaxte secret la boo xam ne yow mi nga xam ne yow yaa ko jëfandikoo boo ci àndut ak ragal yàlla danga ci lor lu bëree danga ci lor lu bëri. secret bi nag ngir def ko feuille bi ñu leen di wan nii moom ngay bindaat,
fooy bii ngeen di gis nii moom ngay bindaat ni mu mel nii noonu nga koy bindaatee soo ko bindee ba noppi comme ni mu mel nii incha allahu aaya bii nga xam ne moo nekk ci ronam moom ngay bind 832 fois moom nga koy bind. soo ko bindee ba noppi turu ki nga xam ne moom nga bëgg loo wax mu def ko bum xool kenn ku dul yow moom ngay bind ci suuf yow mi nga xam ne bëgg nga mu topp la comme xaj ak boromam wala comme xar ak boromam incha allah sa tur ngay bind ci kaw. boo ko bindee comme niñ ko defee nii da nga koy sangoo lu toll ci 9 jours saafara nga koy def sangoo ko lu toll ci 9 jours dana am nag li nga xam ne maanaam moom mooy zikar boo xam ne looy zikar la zikar bi dana toll diggante boo xam ne sa tur nga fay ñaan li nga xam ne moom nga bëgg a am li nga xam ne moom nga bëgg sa soxna mel wala sa borom kër mel ko ci yow loolu nga fay ñaan bi nag mën nga koo defal sa bopp waaye itam mën nañ la koo nit mën la koo defal incha allah boo ko defee jëfandikoo ko lu toll ci 9 jours sa diggante kooku ak yow dana mel ni xar ak boromam incha allahu say waaw ci lay wéy loona déet dana wax déet loona waaw dana wax waaw incha allahu rabbi ñu ngi leen di nuyu di leen di gërëm di wax ne rek ngeen abonné ci suñu chaîne bi ngeen di mën di jot yeneen ci suñuy vidéo ñu ngi leen di ñaanal yàlla te di ko sàkku ci yéen incha allahu képp koo xam ne nag bëgg nga yittewoo nga ñaan yooyu nga xam ne moom ngay def gannaaw boo amee saafara bi mën ngaa jokkoo ak ñun bu ko defee ñu leeralal la ko incha allahu bu neexee yàlla ñi ngi sant ñi ngi gërëm di leen wax ne ngeen abonné ci suñu chaîne bi ñi ngi sant ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp ñi ngi ñaanal ñëpp yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.